يا سيدي من لي بمثلك متعة أكثر يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي بمثلك عن الفؤاد ñi mu doon waxalit daataan nañu mu mel ni itam fa tabarakallahu ci ni ko sunu bokk yi ubbee xalifa waxe ko noonu Haj Malik waxe ko noonu fa tabarakallahu noonu la demee ñu ngi yërëm njaboot gi dafa tolloog li mu wax ci fajar bi muy tëj rekk ni boo toggee ak ñu la sopp boo sañoon jataay ba du jeex ida bada almisku yanda fi mafariqihim raaxu ka annahum marda min alkarami am na ñoo xam ni nit ñi ñooy seen comprimé nit ñay seen remontant nit ñay seen lépp tabarkalla kon nag yàlla nañ ko jariñoo mu mel ni enseignement bi mu fii dégagé biig lu ne xaj na ci bu ñu jógee dinañ ci def yeneen yitti pour seet naka lañ koy mën a jariñoo incha allah mu mel ni nag ñaari taalim moo am التعليم الأكاديمي ak التعليم الجهادي تعليم أكاديمي ki ñu koy defal mooy koo xam ni apprentissage lay def donc dafa soxla ay langue waaye comme ni mu ko waxee ci waxtaanam ku bëgg jàng yonent bi fokk nga def al lugha al arabiyya waaye doo ko def lugha al arabiyya yi taxawàllu ci mbedd yi comme ni mu ko waxee ci bi lisaanin arabiyyin mubin donc c'est une affaire de notion et pas une affaire de fonction waaw loolu tax nag ak taalimul jihaadi kooku beneen affaire la waaw enseignement lay doon bu nga xam ni du nekk simple apprentissage mais li ñu ciy soxla mooy mu nekk modèle bu comportemental waaw moo tax boo xawee yàkkamti mën nga juum ci diggante allama aadama al asma ak baatu iqra bokk ñul lu leen tax jóg parce que allama aadama al asma Adam apprentissage la doon def lu jar a déglu la c'est tellement fondamental ci biir apprentissage boobu dégg ngeen ni ko góor gi waxee mel na ni position malaaka yi werante daf ci am parce que baatu atajalu fiha dafa am nu ñu ko firé atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima dafa am ñu ci juum ni malaaka yi dañu fiire Aadama malaaka yi wane ni fiire wuñu Aadama ndax bu ñu fiiree Aadama kañaan lay tudd te ñoom amuñu kañaan kon nag xam nga ku ñu fiire ñu ne yàlla la ñu fiire
parce que al ghayra anillah ak al ghayratu lillah bokkul waaw li taxit ñu fiire yàlla mooy ku nekk nga am boo sañoon ko koy servir dafay nekk ci dimension moom mi ñuy servir ndax bu ko mëtul rek am lu mu yàq waaw loo tax nag ñoom ñu waxee noona waaye bañ aadama jël cër bi taxul waaw